bismillah barke borom Tuuba tey ñu ñëw ak yéen ci xasida ak laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu gën koo miinee ci lillahi rabbil lazi ma ngi tàmbalee ci ahonzu dinaa muslu billahi ci yàlla mina sheytaani ci sheytaani arajimi kadi kuñ jëm bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla arrahmaani moom mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahimi moom mi yërëm ku ko soob ba àllaaxira allahuma yow yàlla salli yàlla na nga dooli xéewal wa sallim ta nga dooli mucc wa barik ak barke ala sayidina ca suñ sang ba wa mawlaana suñ kilifa muhammadin muhammad wa alihi ak waa këram wa sahbi ak i sahabaam wasrif nii yàlla nag ma wëlbati man Serigne Touba bi jaayi ci daraja yónnent bi an kulli man hiyin anhu ci lépp loo xam ne nii dañ koo tere lépp luñ tere nag ma wëlbati ma bañ koo laal mutlaxan lu mu mën a doon moo xam lu xaraam la moo xam luñ sib la wajxal nii nag ma def man Serigne Touba bi jaayi ci daraja yónnent bi illa ya mu jëm si ci man maxtartali minal ma'muraati lépp loo xam ne nii tànnal nga ma ko ci jëf yi yiñ digle man du ma tànnal sama bopp nag ma ko tànnal ñoddil ma ko mu jëm si ci man mutlaxan lu mu mën a doon nag yi dagan yeeg farata yeeg naafila yeeg lépp dégg nga wajaxal ta nga def fii tawaalii fii ci sama taalif yii maa loo xam ne ni yëfoo xusani day kawe sama njort nag ma defal ci sama xasida yi lu kawe sama njort wazanna xëyri ak njort keneen ku dul man sax minal xayraat ci yiw yi fii duniyaa ci àdduna wala axirati ak bu àlaxira wajaxalhu yàlla na nga ko def amalan saalihan muy jëf ju baax mu taxabalan di jëf juñ nangu allahuma yow yàlla innaka xulta yow day yaa wax ne te waxawlukal xaq sa wax mooy dëgg de wa wax du ko sirqu sa dëxal tamit dina agsi lépp loo joxe rendez-vous dina agsi fa man kaana yarjoo liqaa rabbihi képp ku yaakaara dajeeg yàlla sa borom fal yaamal amalan saalihan na nga jëf-jëf ju baax wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan te bu mu bokkaale ci jaamu gi muy jaamu yàlla kenn képp ku yaakaar ne di nga dajeeg sa borom ëllëg na nga jaamu yàlla sellal ko te booy jaamu yàlla bu ko bokkaalee kenn loolu moom ci mujjantalu sóoratul kahfi moo tax moom Serigne Touba mu ne wa ana man day Serigne Touba arjoo liqaaka maa ngi yaakaar di wóolu ne dinaa dajeeg yow te walay sali amalun saalihun alxaaka bihi man day aw ma jëf ju baax joo xam ne nii su ma dajeeg yow danaa mën a dajeeg yow ca loolee lii xeetu torox la loo xam ne nii ci tasawuf dañ la koy jàngal boo nekkee sa kanamu borom doo gis dara doo gis ak mbaax doo gis say jëf moo tax mu ne ko aw ma jëf ju baax joo xam ne nii su ma dajeeg yow man Serigne Touba dinaa mën a dajeeg yow ca loolee li dox fii ngir sama néew kàttan wa faqri ak sama ñàkk wa hajzi ak sama lot moo tax fa bi xuwatika maa ngi lay ñaan ci sa kàttan yow suñu borom xaw wi dox fii yàlla na nga dëgëral sama néew kàttan gi yàlla na nga ma roof kàttan woo bi kaw ni ko ak ci sa nekk xan yen di aju woomal aju doylu nga xam ne soxlaaloo kenn dara muux ni yen di aju doyluloo nga xam ne ku la neex nga may ko ba dootu soxlaal kenn dara ax ni nii yàlla nag ma doyluloo yàlla nag ma may yàlla nag ma woomalal amin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow borom mbindeef yi laa ilaha illa allaahu muhammadun rasulullah kon lii la tënkee xasiida gi laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu ga di jariñ ñàkk jaamu ga di lor illallahu kudul yàlla suñ boroom muhammadun te muhammad day rasulullahi ndawul yàlla la sàllaa yàlla na dooli xewal allahu yàlla taala ma kaw mi alayhi ci moom wasallama tam dooli ko mucc allahuma yow yàlla inni man Serigne Touba axbaltu ilayka maa ngi jublu jëm si ci yow bi ahonzu billahi min asheytaani rajim bi ci di wax ahonzu billahi min asheytaani rajim bi wa bi bismillahi rahmani rahim di wax bismillahi rahmani rahim wa bi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah di wax laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam fa salli yàlla na nga dooli xéewal wa sallim ta nga dooli mucc wa barik ak barke alayhi ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa ala ali ak waa këram wa sahbi ak i sahabaam wa hab lii ta nga may ma bi jaayi ci darajaam moom yonente bi barakaatil jamih barkeb mboolem yi ma fi tudd mooy barkeb ahonzu billahi barkeb bismillahi ak barkeb laa ilaha illallah wala barkeb mboolem lu baax rek amin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow borom mbindeef yi kon laa ilaha illallah laam la commencé maanaam ell moo tax mu jël laam gi ci laa ilaha illallah ne lillahi ñeel na yàlla rabbi sama borom allazi yàlla mi nga xam ne xat jaada tabane lii ñeel ma bi hudaa ci ak njub yàlla mi nga xam ne moo ma may ak njub ñeel na ko lan kulli sama lépp yàllaa ko moom xaddi man may aji liggéeyal li man ñeel yónnent bi nga xam ne taqdimuhu ak jiitoom moo xi daa miineef na ko kon jox naa sama lépp yàlla mi nga xam ne moo ma jubal dégg nga may liggéeyal yónnent bi nga xam ne ak jiitoom kenn du ko laam-laamee ñëpp miin nañ ko akrim woo naa kawteefu tedd nga bi mox nin ci aji woomal aji doylu mooy yàlla suñ borom xafisin ki aji wattu bi nga xam ne ku am kaaraange moo la ko jox laa sharika lahu amul kenn kuñ koy bokkaaleel moom suñ borom fil mulki ci nguuram gi walhamdi ak xeeti cant yi lam yulat kenn juru ko moom yàlla walam yali daa te jurut kenn allahu yàlla jàll màgg na ilaahun buur la boo xam ne nii laa nazira lahu amut dend amut kuñ koy dendaleel xataan ci lu dog maanaam amut sikki sàkk amut luñ koy laam-laamee ñàkk gi suñ borom ñàkk dend amut luñ ciy sikki sàkk te waman képp koo xam ne nii jaa a dikkee nga bi siwaza ci lu wuuteeg lii ma wax xat fana daa waxoo dëgg da ngay kàcc Serigne Touba du maslaa kuy bokkaale yàlla moo tax mu ne yàlla amut kuñ koy dendaleel te loolu xat xaan amul maslaa te képp ku wax lu wuuteeg lii ma wax ne yàlla amut kuñ koy dendaleel xat fana daa waxoo dëgg da ngay kàcc
moo tax mu ne lahoo samaawaatu ñeel na ko asamaan yi moom asamaan yëpp wal arduuna ak suuf yi jumlatuhaa mboole seen asamaan ak suuf yàllaa ko moom dégg nga macha ak kaana lépp lu soob yàlla loolu rek kay nekk macha lépp lu ko soob kaana dina am dina nekk wamaa lam ak lépp loo xam ne nii nag soobu ko maanaam wamaa lam yasha dañoo xasaf yasha gi lépp loo xam ne nii yàlla namm ko lam yëkkun loolu du nekk mukk abadan ba faw lu soob yàlla loola dina am lu soobut yàlla loolu du am allahu yàlla rabbun boroom la jalilun di aji màgg maalikun bóor la ahadun kenn la barrun aka baax latifun mooy aji ñeewantu karimun aka tedd lam yezal musula dañ sama daa di kilifa gi ki nga xam ne moom lañ jublu ci aajo moom suñ borom mu ne huwa moom yàlla alxani yu mooy aji woomal ji aji doylu ji nga xam ne soxlaalut kenn dara allazi yàlla mi nga xam ne dëx bën amul du yëdi ba faw moom rek laay tàllal sama loxo man sëñ Tuubaa du ma tàllal keneen sama loxo faqiiran may aji ñàkk la woo jëm ci moom may aji aajo woo jëm ci moom sama aajo moom rek laa koy wax wa dëx banta ba faw laa yaruddu yadaa yàlla du delloo loxo ku ko tàllal loxo mu jox la li ngay laaj moom suñ borom moo tax mu ne asku maa ngi jàmbat ilayhi jëm ci moom umóor yi samay mbir daal yàlla laa koy jàmbat raajiyan may aji yaakaar zafari sama tuufu mooy sama fajug aajo rek duniyaa ci àdduna wa uxra ak bu alaxira bi xusna ci ay rafet yoo xam ne nii laazama danañ taqoog zayada ay ndollent wala bi xusna ci àjjana joo xam ne nii laazama dana taqoo zayada gis yàlla suñ borom lillazina ahsanul xusna wa ziyadatun wala yarhaqu wujuhum qatarun wala dillatun ulaika asxaabul jannati hum fiha xaaliduna ca suuratu yunus yaakaar naa moo tax mu ne loxoo ñeel na ko al wujoodu am nga yàlla ko am la kon ma ngi dajj ate yi nga xam ne dañ naan yàlla amut allazi am gi nga xam ne xat zaanahu rafetal na ko ñoŋal na ko xidamun ak jiitu yàlla ko am la waaye amut fu mu tàmbalee maanaam amut date de naissance mahal baqaay ànd ak des yàllaa fiy des allazi des gi nga xam ne xat zasaha dàq na an na fa daa jeex yàllaa fiy des amut fu muy yem moo fi jiitu amut fu mu tàmbalee amut date de naissance amut date de décès kon laa fil xawaadisi déet mi am ci sosu maanaam ci créature yi amul ci dara shay'un dara loo xam ne ni xad yusaabihuhu danañ ko nduróoleeg suñ borom maanaam ci créature yi li am amul dara lu ci nduróog suñ borom moo tax mu ne mustaxniyan mooy aji doylu bi nafsi yi ci boppam an kulliha wulis lépp abada ba faaw soxlaalul kenn dara ilaahu naa moo tax mu ngi dajji nasaraan yi nga xam ne dañuy def yàlla ñett moo tax mu ne ilaahu naa yàlla suñ borom yaa nasaara yéen nasaraan yi jàlla màgg na jombante naag an masa leen ñu koy misaal bàyyi leen yàlla mi ngeen di misaal tuub leen loxoo jëm ci moom watruku te ngeen bàyyi ak tasliis mooy trinité au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit wal awada ak dëngate gi ngeen dëng di def yàlla ab lim naan ñett laak au nom du Père du Fils loolu wattandiku leen ko moo tax mu ne allahu yàlla rabbul wara mooy borom mbindeef yi xat jàlla màgg na an hadadin wulis ñu koy lim yàlla jombante naag ñu koy wutal ab lim naan ñaar laak ñett la fal tax bu du na ngeen jaamu rabbakum seen borom wal tatruku te ngeen wattandiku alhadada lim ba na ngeen jaamu yàlla te ngeen wattandiku di ko lim naan ñett laak ñeent laak lu kenn xamul moo tax mu ne loxoo ñeel na ko albaraya mindeef ya loxoo ñeel na ko al afaalu jëf ya jumlatuha mboole seen mindeef yëpp yàllaa leen moom lépp lu fi ne yàllaa ko fi def moo ko jëf moo tax mu ne mun faridan muy aji wéet bil mulki ca nguuram nga walhamdi ak xeeti cant yi fi daare ni ci àdduna ak alaxira yàlla ku wéet la ci nguuram gi ak xeeti cant yi lépp moo ko moom moo tax mu ne tadarraxtu maa ngi toroxlu man Sëriñ Tuubaa loxoo jëm ci yàlla fiikum te boobu maa ngi ci seen biir yéen nasaraan yi di toroxlul sama borom mboobu xëy daan may aji bañ lakku moo ñeel leen ba pare dama leen a bañ maa ngi leen di wan sama mbañeel maalam te tuubu waaye nag feek tuubu leen loxoo jëm ci moom bañu ma leen ngir seen jëmm yi de dama leen a bañ ngir li ngeen di bokkaale yàlla moo tax feek tuubu leen maa ngi leen di bañ waaye bu ngeen tuubee rek mbañeel gi jeex te wallaahu yàlla day xat shahida moo seede loolu moo tax mu ne huwa moom yàlla al ilahu mooy buur allazi buur bi nga xam ne kulli sama lépp loxoo ñeel ko sama lépp jox naa ko yàlla abada ba faw za xidmatin may aji liggéeyal lillazi ñeel yónnent bi nga xam ne charwaahu ndendam moroomam maa wujudaa kenn du ko fekk ci àdduna kenn du ko gis mu ne mooy yàlla suñ borom mooy buur bi nga xam ne jox naa ko sama lépp waaye nag may liggéeyal yónnent bi nga xam ne ndendam moroomam amut ci àdduna kenn du ko gis kon fii la laa ilaha illallah gi yam ci alkubeer gi gis nga allahu gi ci alkubeer gi lay am léegi nag muhammadun rasulullah moo ci topp kon ñu yemale fii xasida gi moo tax mu def transition bi gis nga za xidmatin mu ngi doog a tudd yónnent bi fi mu tàmbalee yëpp laa ilaha illallah gi yàlla rek la ciy wax léegi nag moo tax mu def transition ndax laa ilaha illallah gi fii la yem mu jëm ci muhammadun rasulullah kon ñu ngi yemale foofu xasida gi deuxième partie bi incha allah bu beneen yoonee jërëjëfe borom Touba. bismillah barke borom Touba. deuxième partie kon ci xasida ak laa ilaha illallah muhammadu rasulullah première partie bi ñu ngi yemoon ci laa ilaha illallah gi nga xam ne xal kubéer gi la daanu woon moo tax mu ne huwa moom al ilahu mooy buur allazi buur bi nga xam ne kulli sama lépp loxo ñeel na ko sama lépp jox naa ko moom yàlla abadan ba faw nag daa xidmatin may liggéeyal li lazi ñeel yónent bi nga xam ne charwaahu ndendam moroomam maa wuju daa duñ ko fekk ci àdduna yónent bi amut moroom
moo tax muhammadu rasulullah fii lay tàmbalee ci miim gi xam nga muhammadun ci miim la tàmbalee moo tax mu jël miim gi ci muhammadu ne muhammadun muhammad day sayyidu saadaati mooy sang-sang yi jumlatihim mboole seen sàllaa yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom bi taslimin ak dolli mucc kama abada niki nim jaamoo yàlla nu toll ni nim jaamoo yàlla moom yonent bi yàlla na ko yàlla doole xéewal ak mucc noonu moo tax mu ne xaasa làq na al aminu yonent bi nga xam ne mooy kuñ wóolu ki minal mawla mu tukkee ci yàlla boroomam nubbu watuhoo nubbuwaam nga mooy solo giñ ko solo xidman ca bu njëkk bu yàgg wa aadamu ta booba maam aadama xadlu bi daa ma ngay sax fi salsaali ca ban ba nee na yonent bi biñ koy jox garaatu nubbuwa bi maam aadama ma ngi ca ban ba ñu koy defar te pareegut mu jalaat geneen miim gi muhammadun muhammad day xayru man mooy ngën ji ki nga xam ne yam si dox na xalaa xaddamin ci ay ndëggu képp ku dox ak sa ñaari tànk wala nga teg sa tànk ci suuf yonent bi la gën muhammadun muhammad xayru man mooy ngën ji ki nga xam ne xat sajadaa sujjóot na lillaahi ñeel yàlla képp ku mas a sujjóotal yàlla yonent bi la gën mu ne maxat far na effacé na mahabbatiya sama bëgg gi almuxtaara kañu tànn mooy yonent bi sayiduna suñ sang xubbel maxaaniya bëgg ay kër wal ahliina ak waa kër mooy ay njaboot wal wala daa ak ay doom nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi effacé na bëgg gi ma bëgg ay kër mooy alali àdduna rek wala ahliina ak ay njaboot ak i doom lii lépp bëggatuma ko ndax bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne dammi sama deret wa ahli ak sama ñooñ mooy sama waa kër wa awlaadi ak samay doom alfidaau lahoo jot ak njot la ñeel ko moom yonent bi jote naa ko yonent bi maanaam sacrifié naa ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabdan man daal naa nekk ab jaam rek xaddi man buy liggéeyal lahoo ñeel ko moom yonent bi muskaana diirub li muy nekk sanadaa di ab wéeruwaay lii ñeel ma sama njaboot sama waa kër samay doom lépp jote naa ko yonent bi lu nar a dal yonent bi na leen dal ñoom yonent bi mucc man daal naa nekk ab jaam bu koy liggéeyal rek boo xam ne nii feek maa ngi nekk mu ngi nekk sama wéeruwaay rek loolu bu mu dañ mukk te loolu du masa dañ ndax yonent bi mooy wéeruwaayam moo tax mu ne rajawtu maa ngi yaakaar fii xidmati ci liggéey bi may liggéeyal almaahi yonent bi far kéefar xunaa fii ci àdduna waxadan ak bu ëllëgee ci àllaaxira lan nga yaakaar jazlan may gu rëy a rëy wala pay gu rëy aziman gu màgg yajuru goog dana wommat al am na kóolute mooy confiance war raxadaa ak xiiw mooy sax ci teraanga maa ngi yaakaar ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi àdduna ak àllaaxira ay fay yu rëy ay may yu rëy a rëy yoo xam ne nii yu màgg lay doon te dana ma wommatal assurance mooy kóolute ak sax ci xéewal mooy ak xéew ci olof moo tax mu ne saaltu maa ngi ñaan rabbi sama borom bii ci daraja yonent bi an laa uxaalifahu ci ma bañ a wuuteeg moom yàlla bu ma wuuteeg yonent bi yàlla bu ma wuuteeg sunna abdan naa nekk ab jaam xadiman buy aji liggéeyal loxoo ñeel ko moom yonent bi ka sax bi ni ki saxaaba yi mujtahidaa may aji farlu di ko góorgóorlu ko jàmbaare wajjahtu maa ngi jubale lillaahi yàlla wajhi sama jëmm ji gis nga lu mu tagg yonent bi lim moom rek la koy jox li yàlla moom la koy jox maa ngi jubale yàlla sama lépp murtadiyeen may aji gërëm xan hu ci moom suñ borom maxa shafi waaye nag ànd ak aji ramm ji mooy yonent bi ku jëm ca yàlla kon ci yonent bi ngay jaar allazi yonent bi nga xam ne yan fii dana dàq alxumooma njàqare xadaa bu ëllëgee maanaam bu yomal xiyaamee ba ñëpp jàq bu yonent bi ne tëll rek njàqare jeex moo tax mu ne loxoo ñeel na ko as shafaaxatul kubra mooy ramm gu magga indallaay fa yàlla fi sufaha ca way ramm ya bu yomal xiyaamee ba yàlla jox ndigal ñuy ramm yonent bi moo yor ramm mu mag ma shafaaxatul kubra yomal xiyaamate bu yomal xiyaamee abdan ab jaam la nag moom yonent bi sayyidan waaye sang la xam ni daa di kuñ sant turu muhammad mooy kuñ sant ki dégg nga mu ne allahu yàlla faddalahoo gënal na ko yàllaa ko def mu gën ñëpp xidman ca bu njëkk bu yàgg wa qaddamahoo moo ko jiital moom yàlla dëx ban ba faw nag wa aqarata dana mujjal moom yàlla man koo xam ne nii anadaa jeng na wala dëngee na xam na ji wulis aw yoonam yàlla def yonent bi mu gën ñëpp def ko mu jiitu ñëpp te képp koo xam ne nii wan nga ginnaaw yoonu yonent bi di ko dëngee ak di jeng yàlla dana la def nga mujj yow des ginnaaw nekk ndaare moo tax mu ne loxoo ñeel na ko alayya mu tukkee ci man li wajhi laay ngir jëmm yàlla min sanati tàmbalee ci at mii ilartifaax ya ba sama yëkkatiku am na yeneen xasida yuy def ilaa wafaatiya ba baa may faatu am ndaaxin ay tagg turaa yooyu def na gis adadaa muy lu limu maanaam warlu naa ci sama bopp ngir jëmmi yàlla di tagg yonent bi tàmbalee ci at mii ba baa may faatu di ko tagg-tagg yoo xam ne nii yu bëree bëri lay doon moo tax mu ne loo ñeel na ko an lay ci man hadaya sihri addi yey way ay addi yoo xam ne nii ay taggal yoo xam ne nii dama koy jox yonent bi naafilatan muy aji dolleeku du arrêté de saa su ne day dolleeku li wajhi rabbi ngir jëmmi yàlla sama borom rek bi xobbin ngir bëgg gu ma ko bëgg moom yonent bi xat baraagoog ekki na alkabida xol ba bëgg gi ma bëgg yonent bi ma ngi lakk sama xol bi moo tax mu ne hadaaniya
jubal na ma wala yàlla na ma jubal allahu yàlla bil maahi ci daraja yonent bi nga xam ne mooy aji far kéefar muhammadina te mooy suñ muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa bil kitaabi ak ci darajay alxuraan allazi téere bi nga xam ne xat jaa a dikkee na moom yonent bi bii ci moom fa hadaa mu jubal moom téere bi. kon nee na maa ngi ñaan maanaam wala boog yàlla jubal na ma ci barke yonent bi ak ci barke alxuraan bi nga xam ne moom la yonent bi indi alxuraan di gindiwaate comme ni yonent bi gindee. kon muhammadun rasulullahi ci xal kubéer gi la yem mooy laahi gi. kon ñu yemale ko fii beneen yoon nag sallallahu alayhi wa sallam gis nga sallallahu saat la tàmbalee moo tax fa lay tàmbalee waat ñu jeexal xasida gi incha allah kon ñu ngi koy yemale foofu di ñaan yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba jërëjëfe borom Touba. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.